dëgg yàlla bés bu toogee dinañ ko lijjanti kon nañ dem seeti Mimi Touré ca meeting bu tàng boo xam ne am na ko waaye tamit ay géwalam jiitu nañ ko fi nga xam ne moom mooy ca terrain ba avant muy ñëw nañu seeti nag Mimi Touré ak ñu mu àndal kon menace ma ñuy bàyyi mu ak def ambiance bi nga xam ne moom mooy am fële ca Grand Yoff ak famille Mimi Touré nan nañ ko accueillir Mimi Touré ngi ñëw Mimi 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 ngi ñëw merci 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 toog leen merci je suis contente toog leen dama wax ne tey sama programme damay wàññi li nga xam ne moom mooy wax jëm ci defante damay wax ci li nga xam ne mooy programme ndax le candidat Sall du ma jaar ci turam sax waaye le candidat Sall dafa war a respecter yeneen candidat yi na def moyen d'arrogance moyen de violence mooy tax ñu mën a egg ci fu ñu jëm waaye ma koy xamal na ko mairie Dakar boo gisee ñëpp teg ci seen bët 250 milliards moo nekk ci budget bi moom nañu wax nan lay def ba 250 milliards yooyu fan la dugg nañ ko leeral ndax gestion audit la ñuy def intérieur et extérieur am na ñoo xam ne dama ne am na ñoo xam ne nekk maire leen gën a nekk président ndax lañ ca toogaale kenn du ko xam man nag jarta dem di ma clamé fu ne waaye ñu xam ne sama objectif Grand Yoff la yem te Grand Yoff laa bëgg gérer moo taxit ma ne na dëpp dafa war a leer ndax xam ngeen ne man sama ambition c'est fexe ba accélérer la cadence municipale la cadence de l'émergence d'un peuple sénégalais moo tax ma ne Mimi ngi ñëw Mimi ngi ñëw ah Mimi ngi ñëw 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 voilà accélérer la cadence dama bëgg ñu xam ne c'est pas juste un mot qu'on dit mais un slogan qu'on fait du lu ñuy wax lu ñuy jëf la parce que dépassé nañ ci wax ci jëf la ñuy jëf kon on accélère on accélère on accélère dama bëgg ko ensemble ñu accélérer la cadence ba Grand Yoff romb Yoff ayca une par une on accélère ayca bu dara sedd ayca on accélère on accélère on accélère on accélère